La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 ak njabootu Cheikh Fall bi bu teew yëpp waaw sëñ mu ne mi ngi jottali am nuyoom waaw mi ngi jottali ay cantam ak ngërëmam waaw mu jëm si yow nii ak njaboot yi nga xam ne ñoom nga àndal yëpp nee na xelam dal na bu baax waaw xolam mi sedd na waaw nee na bis bi ngeen teewaat fii fi kanamam ñëw di joxe si lii nga xam ne den sëñ bi moo nu ko digal nee na loolu xolam sedd na si nee na ñu ngi sàkk lu nu fi ñaan yàlla na ko suñu borom def waaw nee na sant na la gërëm na la nee na sant na njaboot yëpp ndax la mu daa wax rek lay wax taxawaay bi moom mat na sëkk ndax liggéey bii ba mu tàbbee fi moom ak léegi da ngeen ko ànd ak moom taawul ko rek ba dara ak suut fi moom ndigal lu ñëw yi ngeen taxaw ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko ni nee loola nag cant gi waxtu ne ñu ngi koy feddali sa jëmm ji yow mi nga xam ne yow la tànn teg ko si kanam mbooloo bi ak njaboot gi nga àndal yëpp nag mu njabootu Cheikh Fall gépp nee na xolam sedd na bu baax si gis leen ndax loolu mooy seeral ak xolam waaw di leen gis rek loolu mooy mbégteem waaw nee na mi ngi leen di ñaanal saa borom defal leen ak wér waaw saa borom defal leen tawfeex ndigal yi nu mu mën a toll rek mi ngi ñaan si doole Cheikh Fall yàlla na ngeen ko jékku ba defee ko ni ko sëriñ bi bëgg nee na xale bi dal na ndigal yi bii ñëw yëpp gis na ni ngeen ko taxawoo ba sëriñ bi am si la ko gënal waaw nee na yoon waa ngi noonu rek nag nee na mi ngi seen kanam mi ngi seen ginnaaw di sàkku ngeen ñaanal ko seen barke maam barke wajur yu baax ya saa borom defal ko ak wér ndax li mu wax sëñ Muntaxa bëgg démb da ko ne damaa am yéene liggéey yaatal la lu yàgg-yàgg dama bëgg yow gannaaw sëñ Tuubaa nga def si man lu tax ma mën a àndaat ak yow liggéey yaatal la lu yàgg ànd koog njabootu Cheikh Fall bi waaw sëriñ bi am si mbégte lool ñaanal ko loolee nag mi ngi sàkk ko yéen it nga xam ne amul lul yéen ngeen ñaanal ko mu wér te mu yàgg ndax yàlla dara tëwu ko leen ko ñaanal seen barke maam barke wajur yu baax yi na fi yàgg te wér ndax Cheikh Ibra rek ko ñor ak liggéeyam budul dara lu Cheikh Fall ndamul Cheikh Fall rek ko ñor nee na mi ngi leen sant di gërëm di ñaan nu teewaat fii déwén ñëpp kenn bañ a des te ndigal lu fi jaar rek nu defe ko nu kawe njort ka nga joxe ndigal la lam sa jàpp ñu def ko nu kawe njort waaw nee na mi ngi sant bu baax waaw taxawaay yi fi jaar yëpp it nee na gis na ko waaw nee na xolam sedd na si waaw nee na nag lépp ko gis sa loxo rek nam la ko dénke woon teg la si kanamam lépp lu nu def si sa ndigal ak si sa baat rek
nee lépp ngi sa loxo jërëjëf Fall jërëjëf Fall waaw ñëmbat garab yi waaw Fall ndigal lii agsi yi waaw sëñ Cheikh jot nañ ci ñëpp jot nañ ci waaw sëñ Fallou nee na ndigal lii agsi sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue mi jot na si murid yëpp jot nañ ci muy njëmbatum garab yi muy njëmbatum garab yi ak war may Tuubaa ak war may Tuubaa ji ji parce que ko yéene taxawu nee na fas nañ ko yéene taxawu ba ni nga ko bëggee rek ba ni nga ko bëggee rek ñu defee ko ñu defe ko na bu defee sa bëgg rek nee na bu ñu defee sa bëgg rek sama borom defal la suñu bëgg sa borom defal na suñu bëgg kon ñu ngi ñaan ci rajo sama am ju baax ji nag nee na ñu ngi ñaan ci daraje sa maam ju baax ja suñu borom gën la fi yàggal suñu lool borom gën la fee yàggal ci wéral yaram bu baax nag gën a wéral yaram yu baax nga yéene liggéeyal sa maam li nga yéenee liggéeyal sa maam liggéeyal sa waajur bu baax wa liggéeyal ko sa wajur bu baax wa nga def ko na kawe sa njort nga def ko nu kawe sa njot te ànd ko murid yëpp te ànd ko murid yëpp jërëjëf Fall jërëjëf Fall sëñ Fallou moo doon jottali kàddu yooyu waaw xam naa mënuñu si seere sax waaye sa njaboot gii ñii de jàppe wuñ la mag ab sëriñ rek lañ la def waaw yaakaar la addina ak àllaaxira bëgguñu dara lu sa mbégte bëgguñu dara lu nga digle rek ñu def ko na nga ko bëgg waxtu wu ndigal rotee nga yabal ma dem fi ñoom ku ma àgg si ñoom mbégte laay fekk si yow ak pas-pas bu ma sëkk si jëfee li nga xam ne moom nga digle loolu nag man li may doon ndaw mat naa si seere waaw sa bëgg rek la ñuy topp bëgguñu ku dul yow kon nag ñu ngi nii teew sa kanam Fall te képp ku fi teew ñëpp la teewal bu kenn teewoon rek teewal na njaboot Cheikh Fall gépp kon nag nañ jëpp ndigal yi na nga ko bëgg rek ñoom it ñu ngi ñaan nga yàgg fi téwél waaw bu la dara dal barkeb Cheikh Ibrahima Fall waaw sëriñ bi nee na yéen tamit mi ngi leen di sant nee na mi ngi leen di gërëm nee na yéen ñi nga xam ne nee na yéen ñi nga xam ne yaakaarul lu dul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nee na li ngeen di liggéey nee na di ko jébbal Cheikh Ibrahima Fall nee na gis na ko nee na te lépp loo xam ne jébbal ngeen ko Cheikh Ibra Fall nee na jox na ko Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Tuubaa lu mu ko jox mu ne da ko si liggéeyloo rek nee na li mu koy liggéeyloo nee na xolum ñëpp sedd nañ ci nee na jërëjëf alhamdulilah rabbil alamin waaw jërëjëf waaw sëñ bi nee na sant bu baax a baax waaw Fall waaw sëñ Fallou sëñ Sallou Amin Fall waaw sëñ Fallou ngi nii waaw ñëpp ngi nii Fall am sëñ Fallou waaw ma ngi lay dégg Fall waaw sëñ Saliou ngi nii Amin Fall Amin Fall leen Amin Fall waaw ñëpp ngi nii Fall Amin Fall Amin Fall Amin Fall Amin Fall raayoo leen La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.